bul forcer ak soo songale na ko daan na fuuf doole. la ilaha illallah. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ci Sunu Xalaat TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di amaan mbégte saa su ne di ànd ak yéen di bëggalante ak yéen ci wàllum làmb tey nag maa ngi toog ak sama grand sama mag ku baax ci man muy Ndiaga Sarr Ndiaga maa ngi lay nuyu. doom day maa lay fay gaan di la ziar di rafetlu sa liggéey di la ñaanal jàmm di bëggee képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Sunu Xalaat TV du nuyu ci la sama boy bi Souleymane waaw mais du nuyu nag sama benn jëwriñ quoi. Serigne Bassirou Ka borom Tivaouane Peulh l'homme social taalibe Serigne Touba bi maa ngi lay nuyu baax di la ziar taalibe Cheikh Béthio Thioune bi Serigne Bassirou Ka dinaa ñëw nag naa la seet si naa la ziar nit ku baax yow koo lëre la sama diggante ak yow waaw di wax ni tey moom gars yi dañoo bëgg a dégg làmb waaw dinañ dégg làmb tey ba nga laaj ma leneen. waaw kooku mooy Ndiaga mbokk yi ñoo ngi jëm si le 26 bu ñu ko waxee dañuy wax Gaston Production ñoo ni fi woo le 26 juillet 2026 si diggante grand combat bi di Tapha Mbeur ak ki nga xam ne mooy Niang bu Ndaw waaye balaa ñuy dugg si loolu Ndiaga damay dugg ak yow si combat spécial bi muy Jinne bu Ndaw ak Siteu bu Ngor Ndiaga. combat bu doy waar la combat déclenchement la ci ñaari xale yi soo xoolee tey am na foo xamante ni Siteu bu Ngor tolloon na fa bi muy bëreeg Diop 2 bi muy bëreeg Tapha Mbeur combat yooyu yëpp bu ko gañe woon yaakaar naa Jinne bu Ndaw du ko fekk ci yoon bi kon combat bi combat défaite interdit la ci ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor bien vrai que ni ci victoire la jógee digganteem ak ki nga xamante ni mooy Dame Junior Jinne bu Ndaw nekk ci ay dynamique de victoire yi am solo ba ñëw fekk ci yoon bi force ñoom ñaar dañuy bëree mais damay alerter ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor ndax tey koo xam ne da nga koo jiitu ci làmb mu ñëw prouver ba ñëw war a daj ak yow nekk xale am sañ-sañ am doole dafa war a am say matukaay yoo war a jël ci moom parce que nekkul combat boo xam ne combat bu yomb lay doon combat jinne la te du combat naxante ndax jinne instant yi dafa toog ci ay confiance boobu kon parce que tey gis nga ni mu def fils de BM ni mu def njaxas gi day jàpp ne bu ñëwee noonu lay def ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor. waaw comme tey comme balaa may ñëw si jinne lan ngay wax ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor ndax combat bi am na importance ci carrière am comme li nga wax rek moom moo jiitu ki nga xam ne mooy jinne si làmb ndax moom bëri na ay Diop 2 xoolal tey ay Diop 2 fu ñu toll comme moom tey lan la war a def ba génn si combat bi ak état de forme ban la war a indi pour mën a daan ki nga xam ne mooy jinne. fulla ak fayda bëre combat jànk combat coréas Siteu bu Ngor chaque jour ma koy taakale sax ci yenn plateau yi xam nga lu tax mu gën a góorgóorlu pour war a gën a mën a fos jëm d'accord ma depuis 4 ans ci ginnaaw ba 2026 même état de forme lay indi Siteu bu Ngor xale la keroog ba muy bëre ki nga xam ne mooy bébé bis mi boobu ba léegi muy bëre naaru sokaas état de forme war na mën a changer pour man quoi. bu mujj bi sax am na si ndam mais ñu bëre dañ ko critiquer si état de forme. mais lan moo tax loolu. yow ñu ngi lay fay lu mu gàtt benn 7 millions 6 millions mënoo ci am état te combat bi bu fi futteekoo te indiwul état bu baax bu boobaa bu lamb jeexee ca lendemain bi lu mu dégg man maa ko wax. parce que xam nga lu tax dafa war a xam ne yaakaaru Ngor la booy mobiliser kenn waru laa ñaax ci entraînement. dëgg yàlla kenn waru laa yee ci entraînement. moom taxawaayam baax na. taxawaayam baax na parce que boo xoolee 1m90 la nekkul ndaama mais na def tere attention ne ki muy bëreel dafa mën nooru ci biir bëre. muy jinne ñu tuddee ko jinne. mbër la moo xam ne saa bu jàppee ci gaño def demi flexion ràcc da ngay am problème mbër la muy bëre ci lambeer mbër la muy bëre ci fes mbër la muy bëre ci tibia mbër la muy bëre ci latéral. moom jinne bu ndaw Siteu bu Ngor kon na def tere attention dafa war a fatt fépp adversaire bi dafa warul nangu mu koy féete wet dafa war a taxaw ci centre gravité am pour ëmb tànkam pour bañ adversaire bi détecté combat bi parce que jinne bu taxee sa centre gravité saa boo ñëwee dafay esquiver pousse latéral. ba pare bu dee xeex jinne dafa ñeme encaissé coup. gis nañ ko moom njaxas gi. te day xeex moom na sóoraale loolu kon combat bi force ñoom ñaar faaw ñu xeex. kon Siteu bu Ngor lan nga koy moytu lool ci digganteem ak jinne. na fexe ba jinne bu mu jàpp féete ko suuf jinne bu jàppee saa yeeku féete ko suuf ba rek moom ci jumbax. mën na jaar ci flanc yi. caxabal mën na fa am mën na jaar ci flanc yi wër ko ndomba moom jinne te mën na ko fàq mu def rotation mu rëpploo ko kat appi moom na sóor loolu moom mi nga xam te ni moom mooy Siteu bu Ngor su ma ko doon digal dama koy wax toogal sa tànk nga bëre combat distance. xeex ak jinne distance bu mu nangu jinne combat rapproché bi nga xam ne da koy indi moom Siteu bu Ngor na def combat distance combat déplacement bagarre ak moom ba pare te bu fekkee ne ni jàppante Siteu bu Ngor na njëkk a jàpp ki nga xam ne mooy jinne bu Ngor jinne te na xañ ngembam jinne saa boo déggee jinne amul fu mu jàpp Siteu bu Ngor mën na koo daan saa boo déggee jinne jàpp na féete suuf Siteu bu Ngor dina daan Siteu bu Ngor ba romb ko te Siteu bu Ngor bu sàmmul ay tànkam jinne bu appelé ci kaw mu répondre mun na daw jël tànk bi dëj ko
te wër ndomba bu fa amee bu mu la bett te saa boo déggee wër ndomba penalty la ci biir làmb kon jàppal ne kat appi mën na fa am. waaw Ndiaga yow loolu léegi nag wax nga loolu yëpp si Siteu bu Ngor dañuy ñëw si ki nga xam ne mooy Jinne si dynamique de victoire yu mu jógee su mbooloo mu muy dégagé mais tey Kër Massar kenn dégg ko woon si làmb ñoo nga commencé dégg Kër Massar si làmb ndax kan Jinne mbooloo bu muy dégagé mais xale yi nag dañu topp ko mënul Jinne bu ñëwee day xeex day bëre comme Jinne lan la woon nan la mën a aborder combat am digganteem ak Siteu bu Ngor. mooy li des si combat bi mu privilégié contact état de forme yi mujjee woon a bëre man moo ma gën a état de forme bi nga xam ne moom la indil. loolu nga gis Siteu bu Ngor bi muy bëreeg fils de BM bi muy bëreeg njaxas gi état de forme boobu man moo ma gënal xanaa am naa ci droit. am nga ci droit de sa xalaat de kuñ ci tëj sa avocat moo baaxul. xalaat ngay wax de. waaw ndax bi ma xoolee shooting yi gis naa ni Siteu bu Ngor liggéey na mais Jinne warul jël Siteu bu Ngor di def baisse de forme ndax bi mu jëlee ki nga xam ne mooy njaxas gi demoon na voyage bi mu ñëwee indi état de forme boo xam ne ñëpp ñoo ko nangul. mais bii gis naa ni des na dernier réglage ak ay finition fii ak làmb ji nag li ci des bari na bariwul mën naa ni sax bariwul mais ci dernier réglage léeg-léeg mbër dina ci ñëw remplir li nga xam ne moom mooy état de forme am li ma koy wax mooy combat rapproché moom moo ko arrangé. moom Jinne lu mu jàpp ci ndiggu ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor moom moo ko moom. ndax bërekat la. bërekat la c'est ça bu xeexee def combat rapproché mën a replier xool adversaire bi combat bi baat ak tontu lay nekk. ndax bu fekkee Siteu bu Ngor ñëw na di xeex Siteu bu Ngor buy xeex ay baaraamam dafay tàlleeku te dafay saayeeku te du am garde boo ko esquiser rek ci flanc yi dafay leer kon Jinne ci flanc la war a bëree. ci flanc la war a bëree. la war a bëree ak ci combat rapproché xeex. kon Jinne même buy xeex bi waru ko dëggal. non xeex bi buñ ci xeexee ba pare na war xeex bi moom Jinne bàyyi xeex dem bëre. bëre bi mooy avantage am. te bu jëlee tànk Siteu bu Ngor mun na ko daan ndax Jinne mbër la moo xam ne dafa mënee nga song ko ci tànk dafa mënee tamit song la ci tànk. mais ñaari ngemb tamit avantage am la. avantage am bu mag la kon li avantage am ci combat bi bu mu ko bàyyi te buñ privilégié xeex am na nu muy xeexee Siteu bu Ngor mun na jël coup boo xam ne day yàq làmbam. combat bu neex la combat bu doy waar. combat bu neex la mbokk yi mi ngi noonu le 26 lay am fii si arène nationale Gaston production moo ñu si woo muy combat spécial di Siteu bu Ngor ak ki nga xam ne mooy Jinne di bàyyee ko Kër Massar mais nag léegi mbokk yi ñu jëm si grand combat bi Ndiaga grand combat bi muy ñaari xale yi nga xam ne te waroon nañ leen ay Diop 2 waruñu leen woon bàyyi si làmb ay Ada Fass waruñu leen bàyyi si làmb ndax bu ne Tapha Mbeur bu mu démarré tey xale yi ñoo ko waroon fekk si kaw mais moom warul bëriwaat pour dab xale yi ki nga xam ne mooy ñaa du ñuy wax rek bu cat bu reyu semmal moom laa ko mën a tuddee ndax ñaa bu ndaw amoon na allure bi nga xam ne benn moromam mënu ko téye amul benn moromam bu ko téye def na ay combat yi nga xam ne nag examen la si moom mu ñàkk ñaari combat yi digganteem ak Amaneex la ak digganteem ak Zarko mu def ñaari combat yooyu ñàkk tey bu waree ñëwaat am ñaari défaite balaa mooy ñëw si loolu sax diggante nga wax ma si ñaa bu ndaw ak ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur. combat boo xam ne combat qualification la défaite interdit ci ñoom ñaar su ma juumul ñaa bu ndaw dafa tegale ay défaite 2 défaite door a ñëw boo xoolee Zarko daan na ko Amaneex tamit daan na ko tey mu ñëw jël ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur tamit dafa jóge ci défaite Diop 2 daal di koy daan kon combat la boo xam ne défaite interdit si ñoom ñaar mais défaite bi mi ngi gën a bon ci ki nga xamante ni mooy ñaa bu ndaw parce que ñaa bu ndaw relève la woon biir géejawaay di mobiliser xale yi topp ko mais dañoo gis ay combat mi mu ñàkk yëpp ñàkk dëggal boppam moom moo ko xañ ñaa bu ndaw làmb day toll foo xam ne force da ngay jixaat joxe sa bakkan xeex làmb tout le temps nekkul da nga koy teg ci ay naxante. làmb décision la. décision ngay jël pour mën a atteindre sa objectif il faut mu xam ne combat bi combat jàmbaar la ci moom man bu làmb waxoon dëgg amaana tey mook Tapha Mbeur duñ gaaw a bëre parce que ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa am ci situation yoo jugee Tapha Mbeur boo xoolee ci génération bokk na ñi si njëkk a déclenché bi muy déclenché Iba Mar Diop ñu koy jox Mame Balla boobu xale yi egguñ ci Mame Balla daal di koy daan. moom Tapha Mbeur. moom Tapha Mbeur mu nekkoon ci lancé bu baax daan ay ñoom wulli ñoom ñëpp jiitu ko ci làmb daan fi ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago arène nationale. kon il faut mu xam lan mooy erreur am moom ci làmb mu lijjanti ko Tapha Mbeur tamit moom li dal Siteu bu Ngor xam na ko dal des fois day ñëw ci combat yoo xam ne doole moom moo koy xañ. digganteem ak Diop 2 bu ñu xoolee andiwul état de forme. digganteem ak Mor Kankang day dem ba 15 jours combat mu nga bëgg a privilégier entraînement yi du mën a sotti te combat la boo xamante ni ñaa bu ndaw moom moo ciy nekk favori mais favori c'est pas que yow yaay daan buñ privilégier xeex ñaa bu ndaw daf ciy avantagé buñ privilégier bëre bu sew ñaa bu ndaw daf ciy avantagé mais Tapha Mbeur dafa mën aspirer mbër mu ñëw mu juyaloog yow daal di lay daan Tapha Mbeur boo xoolee arène nationale bi fii mbër bu mu fi ëppul doole du la daan. bi muy bëreeg Liss Ndiago dafa ëpp doole Liss Ndiago bi muy bëreeg Siteu bu Ngor dafa ëpp doole Siteu bu Ngor kon il faut mu xam ni làmb folo boo xamante ni wut doole moom moo koy jeexal te bu ñuy jàng dóor jàngal moytu. waaw il faut mu xam ni combat. loolu la borom xam-xam yi di wax de. non bu ñuy boo ñëwee di bëre kuy jàng dóor yow jàngal moytu. foo mu doole fu mu la fekk da ngaa war am doole saa bu nu jàppantee ñaa bu ndaw am na ci avantage. ndax jàpp fooram la doole jàpp fooram la. waaw man dama gëm ni sax ñaa bu ndaw
moo sàcc tuuti doole Tapha Mbeur. loolu nga gis. kon Tapha Mbeur ci combat bi la war a mun a wane boppam fii ci arène nationale. mais Tapha Mbeur si différence combat yu ñu jógee état de forme bu ñu gis mu indi ko combat bi nii am na différence. am na différence parce que loolu moom moo ko war boo xoolee ci taxawaay ñoom ñaar tolloo nañ mais bu fekkee digganteem ak Siteu bu Ngor bu mu ci jël référence digganteem ak Niang bu Ndaw parce que Niang bu Ndaw moo ëpp doole Siteu bu Ngor te boo xoolee ñoom ñaar képp ku ci song bu sori dinañ la suruxal barke borom Touba maam maa lay wax nii maam Diaw ñoom ñaar ku ci song bu sori dinañ la suruxal nga def kat appi te ku ci privilégié ci kaw sa adversaire dina xaaj xeex bi ci kaw balaa ak moom daw sàcc la si suuf bëreeg yow que muy Tapha Mbeur que muy Niang bu Ndaw barke borom Touba Mbacké. waaw ñoom ñaar tey combat bi ku nekk dafa am importance ñoom ñaar parce que ñoom ñaar tey ku ci am victoire rek da ngay tegg la gros lot. relancé wu waat parce que am nañ cote de popularité boo xam ne mën na leen permettre ñu ñëwaat bëreeg seen i morom mais lamb day toll foo xamante ne nii sañ-sañ boobu moo koy jeexal. lamb sañ-sañ la loolu da ko war a indi ci biir géew te warul bàyyi Niang bu Ndaw ndax Niang bu Ndaw mbër la moo xamante ni buy bëreeg yow dafay toog ci ay tànkam demee latéral saa bu jàppee ci devantiru ngemb ak cal geen da lay tegal 16. songkat la. songkat la Niang bu Ndaw dafa mën tegal 16 dafa mën xar jëppet dafa mën lalli placage mais Tapha Mbeur dafa mën këpp yelwaan dafa mën suruxal dafa am déplacement yoo xamante ni boo mbillee say coup rek mën na juyaloog yow ci biir bëre moom Tapha Mbeur. kon combat la boo xamante ni ñoom ñaar kenn ku ci nekk mën ngaa daan sa morom mais kat appi bu mu la ci bett. wet bu mu la ci bett jël ku ñu sàcc sa tànk ne ko coppet dëj la bu mu la ci bett ci diggante Tapha Mbeur ak Niang bu Ndaw. Niang bu Ndaw saa yi su meekoo dafay yor état saa bu la ñëwee ci biir géew indi lu wow kong da ngay am problème. masul si meeku day te ñàkk indi état. dafay indi état de forme. si meekoo day indi état. mais moom nag des fois dafay indi état boo xamante dafay kaname mooy saa yi comme songee dafay déséquilibré te mbër déséquilibré baaxul ci moom boo xoolee digganteem ak Zarko digganteem ak Ama Neex loolu moom moo ko rey ci biir combat yi. ba pare songee dafay sore. waaw dafay sore parce que da ngay fekk sa adversaire taxaw yow nga gis benn 300 mètres nga bëgg koo song nga xam ne di nga fi teg lëwal teg fi deuxième teg fi troisième ngay door yegg si man li nga bëgg est-ce que dina mën a sotti. loolu du sotti. song boo ko bëggee Niang bu Ndaw da ngay gëdd sa adversaire xeex ak moom mu répondre nga xaaj xeex bi daw bëreeg moom bu boobaa boo koy song moom balaa muy am rapidité bi day fekk yow egg nga fi nga bëgg a egg ak moom ci bëre. ba pare Niang bu Ndaw bu si amee victoire day fekk ñoom Diop 2 si kaw. waaw bu boobaa dina relancer wat à nu concurrent bu dul Diop 2 ak beneen adversaire dina mën a bëre ak moom te saa bu jàppee ci ngemb ba dëgër Tapha Mbeur saa bu bàyyee Niang bu Ndaw jàpp ci ngemb Niang bu Ndaw da koy daan. waaw saa boo déggee jàppante am na. ndax mëninam la. Niang bu Ndaw moo ci am avantage. mëninam la saa boo déggee bëre sans jàpp ngemb Tapha Mbeur moom moo ci am. loolu mooy mëninam. kenn ku ci nekk da nga am loo xamante ni moom nga am avantage ci combat bi Mame Mbaye. mbokk yi mi ngi noonu Ndiaga Star la Ndiaga nag moom mooy làmb comme Ndiaga wax nga si combat yi comme looy tàggoo mbokk yi. waaw yow di la jaajëfal yow sunu rakk nga sunu frère nga ngay liggéey ba am solo ci Bantamba TV di wax na la làmb ràññee bu baax gën la bàyyi xel parce que métier boo koy def da nga koy bëgg te yow bëgg gi mi ngi ci moom yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla taxaw te nit ku oyof nga ku laa biir waaw yal na la yàlla jàppale di wax ne nag gis nga maam làmb bu fekkoon saa yi ma ci waxee samedi boo xëyee dimanche gis ko ñu sampal mag béjjën su may ñëw dan may xalal kenn du yow bu doon saa may wax ci làmb ñu may wutal weeru ut laay jël xiin taw xiinul taw barki Serigne Touba Mbacké daw ñu yàqamtiwul ñu ngi suñu yoon def ci li ñu war a mekk ci làmb la ñuy tàmbalee te ci làmb la ñuy yem ñun ay sëtu Birama Ndeela Ngaan Njaay lañ borom biri mbaak saa yi demee muy sambar mbaak ngooñ takkul téere waaye ndomba yaa du njar ndéem ñun suñu maam daa am lu mu def ci dëkk bi te la sa maam sët moo koy donn ñu nekk tamit sëtu Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi dégg bu baax cër bu géewal am ci géer ñun dañ ko am cër bi law be am ci géer ñun dañ ko am te sax ñun dafa am xam nañ luy sarma làmb ndax man damaa bëri ci mbapat nekkoon ëllëg si biir bëri na samp yoo xam ne am na fu ma leen jaarale ci mbapat tey ñi ngi bëri ci arène bi barke borom Touba Mbacké kon làmb tëwuñu nii rek di ci wax li ñuy wax dañ koo xam fausse gàdd na ma dañ koy teg ci yoon xamante ni nag dañ lay wax say faay ngay si mer da nga ci gën a mer mooy état de physique yi nga xamante ni moom lañ bëgg a gis ci Tapha Mbeur le 26 moom lañ bëgg a gis suñ ko gisul le 26 le 27 man maay taal caméra te dinaa ko yàq loo xamante ni bu subaa entraînement dina ko gënal kaay lekk Siteu bu Ngor tamit état de forme dañoo bëgg mu changé munoo nekk yaakaaru Ngor àdduna di la topp di la bàyyi xel chaque jour ngay ñëw def baisse de forme saa buñ la gisee yaakaar da ngaa añ waaye njokanikuloo loolu mooy lan. critique sportif daf ko war di nangu. da nga ko war di nangu laa ndax moo lay jëmale kanam. ma ne borom ndekki boo ko njëkkee yow da ngay tëddaat te ku juddoo ci dër yaroo ci basang boo màggee loo njëkkee mat laa nga koy sportif boo gis mu gën la ñame critique. xamal ni moo lay gën a avancé lu mu nekk. déggoo lu ma lax fii kenn mënut a nax kenn kuy nax sa bopp ngay nax suukar saa yi la tàggoo ne maa ngi sangu ji su ñëwaatee du xam nga ne yëgul. waaye Ndiaga waay ba kan lay nax boppam lay nax dañ koy waxtaanee rek. kay Ndiaga la moo baax lu mu wax mu nekk si man yëpp si moom la nekk ndax ñun dañu nekk ay xale ñëw si keppaaram mu accueillir ñu teg ñu si wetam diñu jàngal comme lépp lu mu wax si baax rek si moom la nekk ak Souleymane maa ngi lay nuyu bu baax a baax Zil yow moom aw ma sa fay di la ñaanal yàlla rek yal na yàlla yokk liggéey bi ba ñëpp a gis si seen bopp. mais bul fàtte dañoo tuddee Souleymane nag bis bu rëy
muy am Souleymane le 11 août fële ci arène nationale ci arène nationale gii ñu nekk. ñoo ngi nii toog si arène. 11 août Baba production dafa tuddee suñu frère muy Souleymane borom suñu xalaat TV le 11 août fii ci arène nationale. combat xale yi neex nag ñu ngi ciy woo amateur yëpp Souleymane mi ngi koy yëgal ay mbokkam ay xaritam rawatina presse bi ak promoteurs yi bëgg nañ nag ñëpp dugal ci seen loxo jàppale ko ndax borom jom la. te jàmbaar la. di wax ni nag lamb jooju man Ndiaga Star ci la ñuy xamee lan laa doon biir arène nationale. waaw ndax sama combat la. moom lañ ko tuddee de. suñu drapeau la. waaw tey dinañ ci def force délégation ñëw jëlee fi nga xamante ni mooy yëmbal day wax nag Diop 2 drapeau Souleymane bi ñu ngi la ci woo. général bu Malika drapeau Souleymane bi ñu ngi la ci woo. ay Bib Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ñoom Aline Sey Junior. ñëpp yëmbal képp kuy takk ngemb képp kuy course képp kuy président écrit wala école de lutte ñu ngi lay woo ci drapeau ki nga xamante ni moom mooy Souleymane ci sooma lay yeewoo. drapeau bi nag suñu drapeau la ndax Souleymane borom baax la te yaakaar naa ne baax rek moo am solo lu dul baax rek baax a ko gën. kon le 11 août ñoo ngi koy yëgal ñëpp Souleymane moom lañ tuddee drapeau le 11 août arène nationale drapeau bi nag suñu drapeau la mbokk yi suñu drapeau la. comme nag mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax lii lañ leen andiloon si suñu xalaat TV ànd seeg Ndiaga Star mu baax mi comme di leen wax rek ba beneen yoon incha allah du nuyu waa Ndombo Sanjiri bu baax a baax waaye di nuyu waa GSB maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Ndeye Sarr maa ngi lay nuyu Aïssa Daaro Nabou Diop sama mag ju baax ji maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu képp ki nga xam ne rek mu ngi ñuy bëgge si suñu xalaat TV mbokk yi fii rek lay amee ku bëgg a xam làmb ku bëgg a déglu làmb waaye ku bëgg a seetaan làmb ñëwal si suñu xalaat TV kase fii lay xewee. te ñoo ngi waaj ay bàkk bu doy waar. waaw boo xam ne suñu xalaat lay xewee. ay senkele menkele tufunu tookee tufantugu tookee luy metti tooke la. kookoy Ndiaga. loolu ñu ngi koy waaj ay bàkk yu doy waar yoo xam ne fii lay xewee exclusivité lay doon nag. si suñu xalaat TV mangiri waaw guruguru tombe. waaw tufatukun tombe. waaw waaye Ndiaga maa la bëgg waaye mbokk yi mi ngi noonu comme ba beneen yoon incha allah si suñu xalaat TV ñu ànd seeg yéen bëgg leen teen yéen si wàllum làmb jërë ngeen jëf.